asalaamaaleykum man la madame Coly Aïssatou di dellu si waat di waxtaan ak yéen ci mbirum planification familiale duma tàyyi nag di wax solo bi mu am ndax dafa nekk programme boo xamee ne dina tax jigéen am jot ba lenqaliku yaramam wérgu yaramam dellu si mu mën a toppatoo këram toppatoo doomam toppatoo jëkkëram toppatoo ñëpp am wérgu yaram ñëpp am wérgu yaram ci biir kër gi donc dafa am solo mais nag dañu gis ne que am na gàllankoor yu bari waxoon nañ ci ñaari réunion yi mujj ñuy waxaat ne gàllankoor yooyu yu ci bari nag dafay nekk loo xamee ne bokk nag suñu façon bu ñuy dunde yeneen gàllankoor yi nekk na loo xame ne problème mu xam-xam ba nga war a am ci planification familiale xool la ma am comme ngëneel pour mën koo jëfandikoo dafa des ñu gis ne encore suñuy aada ak suñuy habitude dafa am lu mu waroo ak programme bi ñu fi def ci suñu gis-gis ci suñu xool ñu gis tamit ne li ñuy wax effet indésirable ou effet secondaire muy yenn jafe-jafe li nga xam ne nit mën na koo dund suy jëfandikoo xeetu planning yooyu gis nañ ne am na wax yoo xam ne ñu ngi ci wër yuñ ciy wax yoo xam ne amul benn njëriñ amul benn lien loolu tamit doon na gàllankoor te boo ko xoolee ba xool wax yooyu waxu mbedd la rek waxu rajo kankan te amul solo bi ci mujj mooy nga ne ci biir kër gi ne fekk sa jëkkër ne fekk sa goro tey nga aajowoo planning familial boobu sa xel demul nga dem ci te kenn du la jàppale du la gindili ne la yow kat lii nga war a def fii nga war a dem ci planning ndax nga am sa wérgu yaram loolu tey bu mujj boobu bi nga xam ne waa kër gi war a jàppale ku jigéen ki te defuñu ko moo waral suñu waxtaanu tey lu tax dafa am solo ci biir programme bi te xool nañu wax nañ lépp ci programme bi mais foofu lañu xaw a yox-yoxee tuuti te nag gis nañ ne lu am solo la il faut ñu wax ci lu tax ndax dañoo gis ne que bakkan ciy rot ci diggante ëmb ak wasin dafa bari lool ci Sénégal ba nga xam ne ci ministère de la santé jël nañ fa programme bu mag jagle ko moytu neef te moytu neef boobu pour mu mën a am il faut ñu jëfandikoo xeetu planning yooyu yu ñu fi jotoon wax muy ay pilule ay appareil ñu koy wax DU piqûre bi ak brin yi muy implant ñu koy def ci loxo loolu yëpp xeet yooyu yëpp wax nañ ko il faut que mu dem jëfandikoo ko ndax loolu moo koy mën a may mu war a noppalu diir gi nga xam ne war na koo noppalu ba yaramam dal dellusi mu mën a toppatoo doomam toppatoo jëkkëram toppatoo kër gi wérgu yaram ñépp daal di cay jóge kon nag mu am solo lool te nag ñu boole ci ne jëfandikoo méthode yooyu la droit la pour bépp jigéen ci Sénégal képp ku ko aajowoo war nga ko mën a jëm jëli nga mën a tànn ba la gënal ba nga soob mu méngoog sa wérgu yaram mais liñ ci gis jigéen yu bari dañuy am problème pour dem ci service planning familial lu tax am na góor yu bari yoo xam ne nanguwuñu planning duñu laaleeg planning mu nekk lu jafe lool te comme ñoom ñoo yor baatu kër gi jigéen baatam sorewul kon nag ñu bari dañuy delluti ginnaaw pour dem ci centre yooyu donc duñu dem gis nañ ci ñu tuuti nag ñoo xam ne ñoom bien que seeni jëkkër nanguwul mais ñu ngay dem
gis nañ ci tamit ñi nga xamee ne dañoo ne ñun dañuy sàcc dem ne sàcc waru cee am dañuy sàcc dem luñ ci góobee gar ko ndax ñenn saa yi da ngay ñëw ñu daal la làbbali ba sa yaram tàng ñeneen ñi sax boo sàgganu sëy fale yi yem ñeneen ñi dañ leen ber fàtte leen dootuñu leen considérer mais tamit gis nañu problème yoo xam ne yenn saa yi su jigéen ñi la surtout nag buñ nekkee ci kër wujje concurrence doom la ku nekk dafa yaakaar ne rek maa ci war a ëppale doom te kat dañuy fàtte seen wér-gu-yaram alors que foofu góor gi war na leen orienté waa kër gi war nañ leen ne seen wér-gu-yaram am na ñoo xam ne tamit dañoo yaakaar ne rek ami doom ci kër gi mooy tax ñu fulal la ci kër gi ñu naw la ci kër gi donc ñuy continuer di tegle ay doom même bu ñu doon neef ñoom nañuy ami doom rek am góor yoo xam ne tamit dañoo ne ñoom duñu sonn di liggéey pour seen kër ñëw ci seen biir kër lañu fay liggéey duñu gis produit bi maanaam bu ñu nekkee seen jabar du am doom ñoom seen wér-gu-yaram newul seen priorité maa ngi koy fàttaliku am koo xamee ne ay seex la jabar ji am jabar ji ñëw di jël méthode planning boobu amagul sax 9 weer mais ak si bu mu def waa dispensaire lu tax ñuy jox xeetu planning jabaram te xamul ne la tax jabar ji jóg ndax moo ñëw dafa soxla wér-gu-yaramam xam na ne àttanul beneen ëmb su desee ci néegu sëyam ak ñaari seexam yu am 9 weer ëmb mën nañu ko cee fekk te it bëgg na sauver ay doomam donc pour wane ne planning lu am solo la liñ ci namm nag mooy que jigéen ñi belle-mère yi maanaam njëkke yeeg goro yi ak jëkkër yi ci biir kër gi ñu toogaat xoolaat concerté wu seetaat lañ ci bëgg lañ ci namm te loolu wér-gu-yaram la ci biir kër gi ba tax ñu war a xoolaat te di xool ci biir kër gi à chaque fois saa yu fa amee wasin bu bees ñu war ko ñoom ci seen bopp bu jógalul boppam ñu war koo jàppale ne ko yow danga war a dem centre de planning pour noppaleku gën gaa tuuti 2 at bu ñu amee ci biir kër gi ki nga xamee ne yor na feebar amul kàttan wi walla yor na feebar boo xam ne ëllëg ëmb dina yokk feebar bi te kat mun na jur leneen moom itamit comme mu ngi ci buumu sëy na dem utiliser xeetu planning bi nga xam ne ànd naag wér-gu-yaramam pour mën a toog ci biir këram li ko war ci biir néegu sëy mu def ko sans mu am problème maanaam ëmb bu ko ciy fekk ba mën kaa lor donc te di wax ne jàppale dafa war ndax ay nit bu ñu nekkee ku nekk dafa war a def loo xam ne ëllëg sa dëkkandoo sa nekkandoo surtout sa jabar sa goro sa yaayu doom yor sa kër yor sa lépp wér-gu-yaram da koo war kon nag nañu jàppoo te dimbali jigéen ñi saa yu soxla si amee wasin bu bees walla nga feebar ci jigéen nekk ci biir néegu sëy tey sëy nga war a dem jët yi loo xam ne ëllëg moom mooy tax nga war a am wér-gu-yaram wér-gu-yaram bi nga xam ne ëllëg nga mën a sànjaafu beneen ëmb sànq ngay am yenn tolof-tolof yi donc di leen remercier di leen wax ne tey suñu ndaje bi ci loolu la woon donc yaakaar na ne jàngat boobu ñun ñëpp war nañ koo am ci ñun ñëpp war nañ cee dox li ma ci bëgg nag mooy waxtaan bi du fi yem temps bee jeex mais waxtaan bi du fi yem ku ci am sa xalaat bu rafet bu war mën a tax ba ñëpp jóg di jàppale jigéen ñi ku ci am loo xam ne dund nga ko
te bëgg koo partager ak population bi ki nga xam ne bëgg na ñu leeralaat ko ñu ngi koy jox numéro bi mooy yi ñu affiché mu mën cee woote walla mu yónnee SMS rax ci dooli mën na dem utiliser WhatsApp mu envoyé ci message audio walla message écrit bu weesoo loolu am na fi email boo xam ne su ko bëggee utiliser it mën na ko utiliser te laaj yëpp danañ ko mën a recenser te dinañ leen tontu ci saa si ma di waxaat ne man la Aïssatou madame Coly maa doon waxtaan ak yéen te di leen wax su ngeen appelé walla ngeen envoyé message aajowul ngeen joxe seen tur walla seen sant la ñu laaj mooy ñaata at nga am ban gox nga dëkk wasalaam maa ngi leen di jox rendez-vous ba beneen waxtaan. waxtaan wi nekk na ci ndimbalu NPI Expand ak ADEMAS.